bul fàttee abonné ngir mooy tax nga mën di jot suñu vidéo saa su ne. lenn ci ay kàddu seede bawoo ci Serigne Gana Messere Maxtaar jëm ci Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou nañ ko maase teewlu. am na ñii xoolal Cheikh Amsatou Mbacké Dialibatoul Maraghib xoolal Cheikh Amsatou Mbacké xoolal Serigne Amsatou rek nga xool tey ñaata gàllankoor ñaata pexe ñaata nangam mooy jëm si ci moom waaye tey li ñu defal Serigne Touba ci yoon yi bari na ndaw ñoo xam ne bu ñu orienté woo tege ci aw yoon grâce à Cheikh Amsatou teg leen yoonu bañ a pasare xasida yi teg ko ci yoon di ko jàng di sakkal tey jii jàmm ngi ci réew mi sakkal réew mi ay bis yoo xam ne ñi ngi jàng xasaa yi ndaw ñi di defaru boole ko service ak nangam te loolu am na ñoom fàtte déranger leen ndax dañoo mënta woote ñu wuci leen ndaw ñi nanguwul leen a topp ndax sëñ bi ñoru leen te da boo nee sëñ am sa duñu kaas waaye koo xam ne guddi alxames ngay tànn gone yi mokkal xasaa yi ngay def bisi xasida te bis bu ne nga yónnee foofu nag yónnee fa teranga gone boo xam ne waru la mën a doomi Serigne Souhaïbou bi ni mu fooree doomi Serigne Souhaïbou nga jaral ko solo daal la ñëw fekk si la dara ji xasi daal la ko may boo ko baax da ngaa gis ku ni mel te boo ko waxee ñu ne nangam bokk yi ku xam lu baax wax ko ku gisul sabab noppi ci te yoon nañ ci كل من يلوس به مبعد عن الذين عوس الحمد لله على الخديم ذي الجود والتفضيل والتقديم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام